waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Youssoufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Youssoufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. lamb piège tey ki nga xam ni mooy Lac Rose di bëre ki nga xam ne mooy Liss Ndiago Lac Rose toll fi nga xam ni ba muy daan ñoom Aliou Mané moom fa la toll mu toll fi nga xam ne bi muy daan ki nga xam ne mooy Pape Mor Lo moom fa la toll mu toll fi nga xam ne bi muy bëri ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ay Pape Tine syndicat yëpp waaw yëpp moom fa la toll tey mu war a bëri xale boo xam ne dafa nekk ci lancé tey ñëpp jël favori jox ko ki nga xam ne mooy Lac Rose. waaw yaa ngi man defoon naa ne émission bi day jeexalaw yaa ngi dugg ci benn combat bu compliqué. waaw moo tax ma bëgg nga wax ci. xam nga lu tax combat Liss Ndiago ak Lac Rose di compliqué. dañuy defe ni combat mag la ak xale. c'est pas trop. parce que Lac Rose bi ñu koy indi écurie Fass barki démb sama kanam mi ngi sol sorte bu rouge ak tic la sol devant moi maa ngi koy wax démb gannaaw bi ko fa indi woon. mais Liss Ndiago il est né après 2000 xale la. d'accord fa laa jëm. li tax Liss Ndiago teel a dab Lac Rose empêchement wu Lac Rose la am problème mu genou yu méttee am tolof looloo tax mu dab ko. mais du yaafu sam booy Liss Ndiago di jàmbaar lool mais man su ma ko jege woon wala ma xam ko jege dama ko naan na assuré bëreem ak xeexam surtout. kan Lac Rose wala Liss Ndiago. xam nga ni Liss Ndiago laa wax na ko assuré bëreem am na doole il est physique mais assurance bëreem ndoxtu bëreem moo des. xam nga ndoxtu bëre. xam naa ko. ci 2 derniers combats yi ma seetaan yëpp da ci feeñ surtout contre Pakola. surtout consigne lay bëre. lamb na durée boo xam consigne lay jeex. man loolu laa gëm ci xale. consigne pour première 5 minutes la rek. sama waxu sànq ba moo ñëwaat yóbbante galgal ubul lamb. consigne dafa am fu muy yem. première 5 minutes la. c'est normal nga def sa coaching li la wax li nga préparé ñëw répété ko da nga koy réussir nekk entraînement 3 mois 4 mois ñëw ñu ne la may ñu li 5 minutes boo ko deful ñaari yoon dañ la war a sax dàq ci yoon mais boo ñëwee ñaari yoon respecté ko mu passé 5 minutes jëm 10 jëm 15 da nga xam ni góor yàlla nga su fekkee daan nga entraîné bu wér tey lay feeñ da ngay jël say proposition yi bopp nag jël say risque bopp. ma consigne man ma joxoon kat kii fatt na ko waa léegi law yow bu ma nee fenêtre bi boo ci bëggee jaar soo ñëwee rek sa benn baaraam ngay def ni mu ubbeeku nga taxaw fa 10 minutes ubbeekuwul doo jël ñaari baaraam wala ñett yi consigne dafa am fu muy yem consigne dafa am par rapport ak Lac Rose duggee warul bëree combat bi ak consigne. loolu la ko war a bëree. boo déggee ma ne waru ko bëree ak consigne. xam nga fi ne mi ngi entraîné Fass. waaw Moustapha Gaye fa nekk. Père Kati. coach Socé. ak yeneen coach yi fa nekk yëpp. gannaaw yëpp maa ngi leen di nuyu au passage. dinañ ko jox consigne boo xam ne consigne entraînement lay nekk ci entraînement ba. pour nu muy def ba am doole. nu muy def ba war a maîtriser booy bi. maanaam tey bu ñu ñëwoon ba taxaw biir stade. ci yoon liñ daan wax Moustapha Gaye bu numéro 2 lañ ko war a wax. booy bay nga noonu am na doole taxaw na. xool noo ko naxee ba daan ko. Lac Rose li mu bëreeg Jackson moom la war a bëreeg xale bi. mais li mu bëreeg Jackson ak li mu bëreeg Fils de Balla gis nga ko. mais Moustapha Gueye dafa génn def sotti. ñaax ki nga xam ne mooy Lac Rose ne ko combat bi nag tu as droit li nga doon bëre. nga bëre ko mooy nga dox ci kaw booy bi. duma ko jàpp ko daan ko loolu la ko Tafa Gueye wax. ni mu ko waxee. loolu la ko waxee.
mais est-ce que Lac Rose mën na def loolu ki nga xam ne mooy Liss Ndiago muy xale bi nga xam ni ginnaaw nañ waxtaan tey moom day dégager ci loo xam ni à part Siteu mën naa nag Ada Fass kenn bu ko fi supporter te mi ngi dégager li nga xam ne bu ñu fàtte ni moom it Ndiago la te Ndiago yi dañ koy njëkk a teg loxo avant ñuy teg loxo ki nga xam ne mooy Franc kon nag muy xale boo xam ne am na gàllaaj day dóor muy daanu day mbër moo xam ne à tout moment moom it par surprise rek lay daanee. dëgg la Liss Ndiago foofu la toll ci làmb waaye dama laa wax ni la pour yow dëggal nga sama wax ci kàddu Moustapha Gueye bi mu wax ci sortie bu njëkk Tapha Gueye daawal waxee noonu ci sortie mos ngaa dégg moo ko ci Serigne Ndiaye parce que Lac Rose daf leen jiitu ci làmb ji mu xam ne Lac Rose bandi géew la mën naa bëri mën naa xeex bu nekkee au top kenn mënu ko Lac Rose fi ne par entraînement dernier jour vendredi gars yi par nañ ci moom mooy xool lu muy daan Liss Ndiago man tey su ma taxawoon nag Lac Rose lu ma koy wax ban technique laa koy wax. ni mu war a daane. non dama ko wax. dama ko naan yaa ko jiitu ci làmb ëpp la doole ñaari yoon ndax ko daan ko lii kese laa koy wax. te yàlla ñu yàlla damay ndam sedd guy incha allah jaru ko booy bay ut si booy mooy ut si Liss Ndiago mooy ut si. Lac Rose du n'importe qui nag. mais dañuy sottee Liss Ndiago déglu ma ko déglu ma ko. nee na xam na tànk bu bon. loolu la wax. amul problème. non nee na xam na tànk bu bon. amul problème mën na nekk. tànk bi wér na wala wérul. non yow xool nga deux derniers combats am. waaw non si dañ bëgg xam moo tax ñuy waxtaan ak yow. xam nga genou. waaw genou moom da ngay faj rek. du wér man mi genou yàq sama sport ak sama poignet. ni ma la mën a xamal daal mooy. Lac Rose moom combat bi combat boppam la. Liss Ndiago nag combat bi combat goxam la. non combat bi. combat goxam la. waaw te bu daanee Lac Rose dafa am combat boo xam ne avance boo xam ne mu ngi ci kanamam. yàlla war a bëri ji. yàlla bu mu daan Lac Rose yaa na ko Lac Rose daan. combat bi combat boppam la. li ñu digleeg Lac Rose mooy entraîner taxaw li ci des moo koy defal boppam. waaye. seen dañoo sotti Liss dafa mel ni doxoon nax dafa ñëw jël poids na mel na am yu mu naan ñëpp di wax Sénégal bi wax mais biñ gisaatee Liss mu nekk beneen Liss bu nekkaat au top mu jaaxal nit ñi. diggante bi dafa def 1 mois bi nga ko gisee mu yokk ak mu wàññi mat na 1 mois. ah def na waaw gàtt def na 1 mois de. entraînement kese physique kese. mënul loolu. ku ci kenn sportif yi nañ fii law. ñun ay nit la ñu. nit mënu fi yokk ci weer mënu fi wàññeeku ci weer. ci lu naturel kese. naturellement. mënul nekk. kon Liss Ndiago daa am lu muy jël. ah man de loolu la may nduru man. waaw bu buggee néew bu buggee res. ah oui man loolu laa gëm est man xam naa sport yi ànd naag grande sportif yu mag yi ne INSEPS bi laa daan xëy fi laa daan wàcc fi laa daan. nañ ko muy entraîné mais ba léegi xiixatul danañ daa gis d'habitude bu musaan jël yooyu boo dawee gauche droite wala nga contact génne da ngay xiixat mais ba léegi xiixatul mi ngi yor jomam. waaw mais Liss xale la c'est normal Liss ci 2000 la. dëgg la c'est normal. foofu ñoom Balla Gaye tolloon fa la toll. mais daal dama gëmul. yokk ci 1 mois wàññeeku ci 1 mois. sport kese physique kese mënu ko. loolu mën na ko yàqal ci làmb ji. amul ku mënul yàqal ci làmb ji. moo di Lac Rose est-ce que waru ko yóbbu à l'usure bu bëggee daan ki nga xam ne mooy Liss Ndiago. Lac Rose moo ko war a yóbbu wala Liss moo ko war a yóbbu. non dama ne comme tey ci biir wax yow en tant que yow xam nga coach nga en même temps amateur làmb nga pare supporteru Fass nga. moo tax ñuy waxtaan moo tax ma lay laaj ndax Lac Rose bu bëggee daan Liss Ndiago est-ce que waru ko mën a yóbbu à l'usure. non bu ko neexee ci moom lay des. parce que liggéey na lu ñu toll. parce que damay gis Lac Rose day contact 18h ba 21h. day boole contact physique boxe 18h ba 21h. ma toog fi ma toog di ko seetaan maintes fois. ouais 18h ba 21h ba 22h. ak poids bi mu yor noonu. non ban poids la yor. non Lac Rose gis nañ ko. non poids yi moo ko moom daf ko liggéey. wallahi da ko liggéey. su ko liggéeyul woon du ma ko wax. booy mënu ko jumloo def la ko kat ab bi nga yaakaar. non lu ne mën na xew ci làmb ji waaye daal yàlla bu ko Lac Rose yàlla na ko Lac Rose daan daal. waaw làmb ku ne mën na jum. yeenu ñàmbi rek la ku ne mën ngaa jum mën ngaa ñëw gën a pare ci physiquement ci doole jum nga tarxes daanu yàgg na ci làmb mais li nga gis ci Lac Rose lu mu moom la parce que moom laa nekkal moom laa gën a jege. Liss Ndiago li mu yor moomu ko.
non li nga wax sànq lama la ci wax benn affaire da nga ko gisoon mu daf ko nax ci face à face bi. yoo ko ma yaa ngi mu wàññeeku. man la est-ce que loolu mën na ko def ci weer. matul weer. kon am na lu xew am na leen lu ñuy def bu dee lu naturel kese la. lu naturel kese non Lac Rose li mu yor moom moo ko moom naturellement. souvent mbëru jàmm gën ni da leen di dëkkal fu ñu dëkkul naan dañuy jël ay affaire ak yooyu yow da nga ko gëm wala gëmoo ko. affaire comme. comme ni nga wax nii rek di jël lii bàyyi ak rees ak yooyu. protéine yeeg yooyu. non loolu ki ko fi jël bon. CNG ñoom. ka moo ko fi jël. dama ne ku ko fi jël sa affaire la parce que ku ko fi jël nit ñi xam nañ ko. jàmm gën amoon nañ fi benn bër boo xam ne bi mu ko jëlee. mooy ko doon takk petaaw baat yi sa bàyyi bëri léegi. nees jël doon na ko fi jël mais gisoo dafa teel a dagg carrière am te nees du mag ah. te dafa mënoon bëri. kon lii yàgg na jàmm gën. yàgg na ci écurie yëpp. jàmm gën la gën a yàggee ci biir wax li nga wax. écurie yëpp a ko doon jël. dama ne bi ma koy njëkk a seetlu ci ay mbër. ci nees laa ko njëkk a seetloo. nañuy waxtaan. sosalante amu fi yàq dara nit mënu fi nekk. xam nga mbëri ko fi jëlee gis nga dañu am problème fin de carrière surtout. am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi def ñoo mën ci làmb ji te boo leen takkaloon ngeen dañuy toog. parce que affaire bi la am na ñoo xam ne daan nañ ko jël. mais dañoo faju ji ba wér léegi nekk top. dañ ko fay jëloon ay combat ba doo leen xoolee doo gis seen biir seen jumax doo ko gis ay ndomb baat ngay gis ay rew léegi am na ñoo xam ne dem nañu faju ji ñii dem nañu INSEP faju ji ñii dem nañu feneen faju ji ñii dem nañu Espagne faju ji. voilà xaw ma yamale mais